village yu Yeumbeul dendeeg itam El Hadji Sine Mbaye Dia di chef de village yu Thiaroye Kaw li mooy wane ni d'abord Yeumbeul ak Thiaroye Kaw benn la ñu ubbi tey di am mbégte di ubbi ligne bi nga xamante ne si mooy servir Yeumbeul ak Malika muy ligne yu Dakar Dem Dikk bi di ko gërëme nag honorable maire député maire Bara Gaye ak le DG Sylla ñoom ñaar la ñu koy gërëme parce que bu ko neexoon tey moom DG honorable Bara ñaan ko loolu mu bañ ne que dama ñuy toj samay kaar wala tali bi baaxul kenn du ci man dara mais non dafa gëmma loolu lépp xam ni population bi Bara bu ko laajee population bi ko soxla te comme moom population bi lay liggéeyal moom la ñu fi nekkal bis yi population bi moo tax ñu indi ko fi kon mu nangu aussi loolu nga xam si moom la ko Bara ñaan indil ñu doon ubbi ñu indil ñu bis yi tey ñu doon ubbi ligne bi muy bis yoo xamante si aussi bis yu confortable vraiment ñun voyagé nañu ci depuis Yeumbeul ba fii mais on a vu que c'était des bus très confortables andiwuñu aussi andiwuñu ay bus yoo xam ne si bus yu màgget la non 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 jàppal ne rek fii banlieue la ñu andil ñu ko déedéet dañu ñu yemale ak ñëpp parce que Yeumbeul biir Dakar Plateau ak yëpp c'est le Sénégal donc waruñu am benn xeej ak seen ci biir population bi yàlla def na nag moom defu ko daf ñu andi bis yu baax beneen bi li ñuy ñaan nag mooy jeunesse bi xam nañ ni ñun population Yeumbeul mos duñu sànni xeer bariwul bokk duñu taal duñu toj waaye nag nañu gën a góorgóorlu ci loolu parce que lii suñu patrimoine la ñun ñoo ko moom suñuy impôt mu ñun góor ñi mag ñi ak ndaw ñi ak ñëpp suñuy impôt la ñu dajale yóbbu ko trésor tey génn ko dem jënd ci kay bis du bis suñ nu may dañu ko jënd indi ko ñun suñu poste la ñu ko jënd li suñuy nga xam si ñoo ko jënd nag dañu ko war a préserver kenn waru ko xoos waxuma toj xoos laa la kenn waru ko def di ñaawal peinture bi parce que peinture bu mucc ayib lañ ci def kon nañu ko préserver bu baax préserver suñuy poche la. parce que plus de 10 ans Dakar Dem Dikk dawul Yeumbeul loolu nekkoon lu métti Yeumbeul gi yëpp mais ci yàlla ci ayam moom monsieur le maire Bara Gaye ci taxawaayam ak liggéey bu setam ci la yàlla dogalee vraiment car bi desuwaat fi ànd ak xaritam ak collègue am di suñu directeur ñu ñëpp vraiment ci taxawaay directeur bi ak mbaaxam parce que Bara mën na bëgg directeur bi mën na bañ ndax ku ne ak sa façon ni ngay liggéeyee mais franchement parler ñu ngi gërëm bu baax a baax directeur bi ci oyofam ci mbaaxam ak ci yaatam ak comprendre banlieue bi xam na banlieue dafa soxla Dakar Dem Dikk ci ndax dem gi ñëw gi mën a yomb kon ñu ngi gërëm bu baax a baax directeur mais bu ñu gëmee directeur il faut que ñu gërëm président de la République Macky Sall li tax ñu koy gërëm mooy président lii directeur def dafay wane ni yaa ngi tàggat say ndaw pour ñu xam ne parti moom mujje li ëpp solo mooy citoyenneté ñun ay citoyen la ñoo xamante ne dëgg yàlla dañ nekk ci dëkk bi mën na am ñu bari bokkul ci ay parti bu fekkee ni problème parti moo am kon defe naa carte bi du fi dugg mais tàggat na ay ndawam muy directeur bi ba mu xam ni du problème parti parce que Bara Gaye ak directeur bokku ci ay parti mais dañuy yëg ni rek problème Yeumbeul la problème banlieue bi la problème Sénégal la dëgg yàlla ñu liggéey ci liggéey bi am solo bu toll nii moo tax monsieur maire Bara Gaye jërëjëf Yeumbeul amoon la njukkal bu yàgg mais gën na ko am ci sa taxawaay ak sa liggéey bu sell yal na yàlla fay la mais directeur merci beaucoup mais yooyu boo ko boolee defe naa day tàbbaat ci loxo président de la République Macky Sall ci liggéeyam bu am solo ci ni ñu comprendre jeunesse bi comprendre ko banlieue bi ñaan suñu borom liggéey bi gën a avancé ngeen gën a collaborer gën a xam ni lépp lu ngeen def du seen bopp ngeen ko def mais dëkk bi ngeen ko defal mais it nit ñi bu lay liggéeyal da ngay bàyyi xel ne li mu lay liggéeyal am na solo moo tax maa ngi woo sama bopp bu baax a baax ci xale yi jeunesse bi ñu yëg ni saa boo jëlee ab xeer wala nga jël takk-takk jëmale ko ci lu ñëpp bokk na nga imaginer bu baax a baax li ngay def parce que mi ngi boo jëlee xeer di sànni imaginer ni bu dee oto la tegal sa oto ci sa kanam est-ce que boo sa oto la di nga ko sànni effectivement da ngay foog ni du sa oto mais dëggantaan sa oto la parce que ñaari façon jënd moo am mën nga jëndal sa bopp moom ko mais mën na la ko jëndal kon oto yi daw Sénégal yëpp jóge ci état moomu ko Sénégal moo ko moom te Sénégal nga bokk. honorable ñoo ngi lay nuyu di la sant di la ñaanal yàlla ak ñu ngi ko àndal ñëpp
ndax damay jàpp ne commune Yeumbeul rek warulaa sant bu ñuy sant département bi yëpp moo la war a sant ndax li tax nag nga doon honorable ba mën a lijjanti li indi ko département bi yëpp ñoo la ko def kon ñoo ngi wane suñu kontaan suñu mbégte ci fañ la teg tey di ci sant yàlla bu baax bi lii am di sant tamit directeur bu baax a baax di leen jottali nag nuyoo monsieur le maire Momar Talla Gadiaga dafee nekkul tey nag bu fi nekkoon mooy ñëw teew ànd koog ñun waaye ñuy wax ne rek lii am ci Malika terminus bi defe naa ne bokk na ci li nga xam ne joxoon nañ ko waa Dakar Dem Dikk ndax waa Dakar Dem Dikk ak commune Malika seen diggante dafa yàgg kon ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax di wax ne nag lépp loo xam ne directeur Dakar Dem Dikk soxla na ko ci commune Malika ci loo xam ne war nañ cee jàpp ci dem beeg dikk bi maire pare na pour defar leen loolu. mbégte ak sentiment de fierté accompagné le directeur général ak les autorités du département de Keur Massar, particulièrement le président du conseil départemental et le maire Bara Gaye. Donc d'emblée, permettez-moi de remercier le maire, le député maire Bara Gaye d'avoir fait le plaidoyer au niveau de l'Assemblée nationale. Bi nga xam ne tey le ministre des Transports Mansour Faye accompagné du directeur général jox instruction pour que cette ligne bi nga xam ni c'est une ligne intergénérationnelle bi nga xam ni man je peux me rappeler que mon père était enseignant si on se rappelle dans les années 90 transport amul woon nii donc ligne bi dafa nekk ligne bi nga xam ne day desservir toute la banlieue donc avec les deux départements le département de Keur Massar et le département de Pikine donc tey dañoo ñëw nag vraiment sargal le directeur général qui a fait le déplacement mënoon na yónnee rek une équipe pour ouvrir cette ligne mais montrer que cette ligne tey symbole bu mu am moo tax mu ñëw accompagné de véritablement toute l'équipe de Dakar Dem Dikk ñëw avec les autorités étatiques les autorités coutumières les autorités religieuses pour relancer cette ligne donc di lancer un appel comme ni ko ñëpp defee rek à cette jeunesse sénégalaise Dakar Dem Dikk comme ils ont l'habitude de le dire d'ailleurs Dakar Dem Dikk est un patrimoine national sunu moomeel la donc nañ ko sàmb ànd accompagner leen pour li nga xam ne tey sunu ñun lay njariñ donc loolu laa amoon li may wax vraiment di terminer di remercier le maire encore de nous avoir associés di remercier le directeur général. lii plaidoyer bu yàgg la ñun ñu jànge fii à Yeumbeul xam nañ ni 16A bi apporté woon nañu lu bari parce que dañ ci doon dugg facilement dem jàngi donc suñ demee ba mu am rupture monsieur le maire honorable di ko plaider waat ba mu ñëwaat dañ ci kontaan. wax dëgg yàlla di ñaan aussi bu ñu mënee am yeneen ligne aussi ñu augmenter ñu ko dañuy jël parce que transport bi métti na ñun ñu yor des élèves yu nekk à l'université boo xoolee transport bi lu mu lay coûter chaque mois rek day métti tellement que da ngay préférer jëlal ko logement te jël xale bàyyi ko à l'université mu nekk jigéen nga wutal ko logement du loger sax ci biir université bi à côté lay loger c'est pas du tout sécuritaire donc bu ñu amee bus yoo xamante ne dinay dem Yeumbeul université bi dañuy sant yàlla bu baax a baax di ci remercier honorable lu ñu ko sant doyul parce que wax dëgg yàlla lii lañ doon xaar ci yow bi ñu lay fal te comme def nga un jalon ñu lay ñaanal aussi li ci kanam aussi lépp yombe nii comme ni bi yombe ci barke Nabi Moustapha. Un grand plaisir ñu recevoir fii tey le directeur général mu tegaat ci tali bi ligne 16 bi nga xam ne 10 ans après dawuñu population bi sonnoon trop donc tey bu ñëwee fii remettre ces bus là ci tali bi pour le bien-être des populations loolu dañ ci sant yàlla di ko ci sant di ko ci gërëm bu baax a baax au nom des populations de Keur Massar di remercier également honorable Bara Gaye ci jéego yi mu ci def ba li ñi mën a effectifaat su ko defee en tout cas ñi ngi ciy sant di leen ci remercier bu baax di wax rek population yi ñu fonk bus yi protéger leen ndax suñu alal la ñun ñëpp tey 10 ans yi ñu toog kaar yi dawuñu metti woon na donc nañ ko protéger pour que leneen mën a ñëwaat transport bi gën a mën a ubbeeku di wax it plaidoyer bi nga xam ne chef de village ñu ngi koy nuyu au passage ko xawoon fàtte wax na ko léegi te mooy 2 voies yi nekk Yeumbeul ñu terminer ko pour le bien-être des populations loolu aussi bu mënee am dana tax véritablement circulation bi gën a fluide transport bi gën a jëm kanam vraiment on en a besoin pour que ces 2 voies là ñu terminer travaux yi pour que ñu gën a mën a soulager les populations. of nee na jërëjëf baat bu tuuti la mais ku deful dara doo ko dégg te ku ne xam na ne nag man du ma wax kenn jërëjëf ku ma defalul dara kii di directeur général Ousmane Sylla yàlla dafa dogal bi assemblée tijjee ñu bokk assemblée mu bokkoon ci député yi
avant que président Macky Sall di ko nommé directeur Dakar Dem Dikk ma jàng ko xam fi mu jaar mu nekkoon Paris nekk au cadre di liggéey bu am solo yàlla dogal aussi biñ ko nommé Dakar Dem Dikk ku ne xam na ni mbir yi commencé na di dox en tout cas ñun suñu bos commencé na dox parce que lam ma promettroon ba ma taxawee ci pupitre assemblée nationale ñaan ko mu promettroon ma ko tey jëfe na ko moo tax ñu bëgg la wax jërëjëf. waxoon naa bi may campagne aussi ni député mënul tabax ay gratte-ciel mënul déplacer ay montagnes aussi waaye kàddoom ca waxukaay ba mën na régler ay problème mais kaddu googu aussi lu mu am solo ba ñëpp ni gongo soo taxawoon ni doo ko def aussi duñ la mënal dara soo ko bëggoon def aussi ministre bi nga xamante ni mooy sa ministre de tutelle Mansour Faye ni doo ko defit duñ ko mënal dara su ko Mansour bëggoon def nga bëgg ko defit président ni du ngeen ko defit duñ ko mënal dara du moment où bëgg nga ko def say kilifa d'accord ci donc ñu ngi leen di wax jërëjëf et di leen rassurer ni bus yi ñun xam nañu njëriñam dañoo dund ak moom ci sunu génération am na ñoo xam dañ daan jàngi jee Dakar ñii di jàngee Lamine Gueye ancien Van Vollenhoven ñii di yóbbul seen i papa añ Dakar di ñëwaat ñii di dem Colobane di liggéey di ñëwaat donc bus bi xam nañ ko ñun ñii bu ñu musaana am pause mercredi soir wala week-end yi mbalit tubaab lañ doon jëm xale yi soog a judd na xamuñu mbalit tubaab moo tudd mbëbës léegi moo tudd mbëbës fa lañ daan yéeg ci bus yi di fa dem donc bus bi dafa am histoire ak ñun ñu toog lu ëpp fukki at bis bi jaaraatu fi yàlla dogal ci kaddu gu ñu wax mu dugg ci sa nopp nga jëfe ko dañ lay wax jërëjëf am nga lu rëy président conseil départemental ñëw teeru la maire Thiaroye Gare teeru la maire Yëmbal teeru la maire Malika teeru la maire Yëmbal Nord teeru la maire Kër Massar yaakaaroon ni fële ca terminus su Kër Massar la moo tax mu demoon foofu di ñu xaar lii kilifa mu ngi koy soog a am ci département bi jëf ji moo rëy moo tax bu nit ñi jàpp rek ni ab ligne buy daw la déedéet parce que li ñëpp war a am ci Sénégal Kër Massar daf ko mérité pour am ko chef de village Thiaroye Kaw ak Yëmbal ñëw teeru la Serigne Cheikh Gallo Thiaw Laay Ibni Baye Ablaye Thiaw ñëw teeru la dafa doy waar délégué de quartier yëpp ñëw dignitaire yëpp ñëw donc lii lu am solo la conseil des aînés tout le monde ñëw bu nit ñi jàpp rek ni ligne buy daw la parce que dafay xaw a metti nga dëkke ci banlieue bi gis ñu wut ay bus yu bees yóbbu ko feneen yow ñu balaa mais bus yi nga ñu indil bokk ci yu mujj yi nga réceptionné semaine passée donc loolu moo tax jëf ji rëy ba ñëpp tey bàyyi li ñu doon def ñëw teeru la c'est symbolique ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di gërëm aussi ñi nga xamante ni ñooy sa kilifa bëggoon a rassurer rek par rapport à la route des Niayes les deux chefs de village le ministre des transports wax na ni incha allah ci biir weer wi dinañ ñëw ànd ak ñun les maires ak le président du conseil départemental ñu ñëw ànd ak Enan Chine aussi pour reprendre liggéeyu route des Niayes bi alors donc am na acquis yu bëri yoo xam ni am nañ ko ci seen ministère muy VDN 3 bi keroog ba ñu defee plaidoyer yi ba pare aussi ci la le ministre jël décision ni dañ ko waroon a def péage à partir de Cambérène pour que Cambérène di fay Guédiawaye di fay Yëmbal di fay mais bi ñu defee plaidoyer ba pare le décider ni après Tivaouane Peulh la fay bi di commencer loolu acquis la te ci seen ministère lañ ko amee loolu aussi ñu ngi leen ciy gërëm di leen ci sant bu baax a baax en tout cas merci beaucoup ñu ngi lay rassurer aussi par rapport ak bus yi ndax xam nañu sunu patrimoine la xale yi nga xamante ni tey même bu ñu amee lu ñu metti ñun bañ nekkee xale bu ñu amee lu ñu metti di sànni xeer ci bus yeeg yooyu loolu daa dépassé loolu moom vraiment dépassé na du ñu am lu mel nii ba pare naan ñu ngi koy jéem a tojal suñu bopp donc parce que suñu yëf la donc rassure-toi rassurez-vous incha allah danañ ko préserver comme si c'était ñun ñoo ko moom. maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu élus yu nga xam ne ni vraiment ñëw nañu fi si différentes communes yi ak président conseil départemental honorable député Bara Gaye ak ñeneen ñu nga xam ne ni ñooy chef de village ñooy responsable religieux yi ñoom ñëpp teew nañu fi lu tax ñu ñëw fi pour lancer lu ñu wax 16A 16B mooy Dakar Dem Dikk balaa may tàmbali samay lu ma bëgg a wax si vraiment si Dakar Dem Dikk dama bëgg a remercier son excellence le président Macky Sall parce que si ndigalam lañ fi ñëwee ak sunu premier ministre Amadou Ba ginnaaw loolu ma nuyu sama ministre de tutelle mooy Mansour Faye ak
sunu ministre bu nga xam ne ni mooy ministre de l'économie ak ministre des finances. lu tax loolu parce que soo gisee projet Dakar Dem Dikk egg na fii fu mu nekk tey parce que ñoom ñoo ñu yabal ñoo ñu dimbale ñoom ñoo ñu jàppale pour ñu am ko tey nag waa Yeumbeul Sud waa Yeumbeul Nord waa Malika waa Thiaroye waa Kër Massar ñoom ñëpp ñu ngi leen di ne jërë ngeen jëf parce que soo leen gisee ñu indi ko tamit dañoo gis na ni loolu askan wi moo ko laajte donc Dakar Dem Dikk nag dafa taxaw fu nga xam ne ni askan wi fu ñu ko laajte rek dinañ fa teewu pour jàppale leen mais loolu seen élu yi tamit parce que ñoom ñoo taxaw di xeex loolu te dañ leen di jërëjëfal mais tamit di leen di ne ñun ñëpp tey am nañu benn liggéey bu nga xam ne ni war nañ ko def parce que Dakar Dem Dikk suñu moomeel la Dakar Dem Dikk war nañ si taxaw pour sàmm ko pour aar lu ñu bokk donc ñu ngi leen di ñaan ñu sensibiliser population bi pour ñu taxaw si pour nga xam ne ni vraiment ñu aar lu nga xam ne ni Dakar Dem Dikk parce que Dakar Dem Dikk kenn moomu ko sénégalais yëpp ñoo ko moom te président de la république lu mu wax bu ma nommé mu ne équité territoriale fu mu mënta nekk fu nga xam ne ni sénégalais yi soxna ñu dem Dakar Dem Dikk te ngeen mun ko def dem leen ngeen def ko pour sénégalais yi kontaan te macha allah maa ngi leen di jërëjëfal maa ngi leen di gërëm di leen di sant di leen di ne bis yi ñu ngi nii dinañu yokk bis yi ndànk-ndànk dina am ay bis yu bees ay bis yu ñu nga xam ne nii yàgg nañu fi mais loolu yëpp si management bu ñuy wax excellence opérationnelle pour Dakar Dem Dikk jëm kanam pour ñu am ay liggéey pour ñu gën a jàppale askan wi te macha allah maa ngi leen di jërëjëfal maa ngi leen di rafetlu tamit nag teewaay bi parce que lii mooy exemple sénégalais Bara lu nga def mooy mënoon nañ ñëw ñun ñaar rek lancé ko mais nga woo ñëpp teewu si loolu tamit liggéey bu baax la vraiment maa ngi si rafetlu te nee ñoom tamit ñoom ñoo am bu nga xam ne ni vraiment esprit bu nga xam ne ni bu baax la parce que ñoom tamit mënoon nañu ne ah bokkuñu si duñ fi ñëw DG Dakar Dem Dikk woowu ma du ma fa ñëw mais ñoom ñëpp taxaw si donc maa ngi si rafetlu bu baax a baax di wax nag maire laa man tamit député laa xam naa lu ngeen di daj donc Kédougou foofu tamit foofu laa jógee foofu laa nekk maire ñoom ñoo ma fal gëm donc soo amee yaakaar si nit il faut que yow tamit nga taxaw si donc loolu tamit vraiment maa ngi lii si rafetlu di leen di ne merci beaucoup en tout cas foo leen ma mën a soxla incha allah dinaa fa taxaw dama fiy taxaw incha allah en tant que DG mais dinaa si taxaw tamit en tant que maire parce que xam naa lu ngeen di daj te dinaa leen jàppale jërë ngeen jëf merci beaucoup